diggante aaya bu nekk nga def ci fallaxi ak naasi soo paree nga wut xasu daqaar xasu daqaar nga sangoo ko juróom-ñaari fan yoo xam ne da ngay tëb àjjuma. xas wi rek te doo ci tari benn saar. déedéet maanaam boo gannaaw ba nga bindee suratul jinni nga def diggante aaya bu nekk nga def ci fallaxi ak naasi. mën nga ko joxe ñu defal la ko. waaw mën nga ko joxe ñu defaral la ko. léegi nag bu ko defee boo ko sangoo rek suñu borom dana li dimbali loolu dañ. rab mooy jinne rek daa am jinne ju tuub ak bu tuubul. jinne yéefar ak junne jullit. bu dee jinne ji nga xamante ni dafa tuub amul jafe-jafe. bu dee jinne ji nga xamante ni tuubul muy rabu cosaan ak faru rab. rabu cosaan ak faru rab bokkuñu. rabu cosaan mooy bi nga xamante ne nii ay tuur la nekk ci ay maam. famille. nga xamante ne ni ca maam ya lay doon. loolu nag day topp njaboot gi. maam ñëpp lay topp rek. da ngay dugg ci kër ñëpp a koy am. boobu rabu cosaan la. bu dee faru rab nag mooy ki nga xamante ne nii benn muy def bopp nen ñaar wala muy sol yére yoo xamante ne nii ku ko xool gis lu bokkut ak la lislaam digle. kooku rab bi mën na koo gis bëgg ko dugg ci moom di ko fiire di ko yàqal. benn su ëmbee mu yàqu wala du ëmb wala saa su nekkee ci sëyam sëy bi du neex day am ay jafe-jafe gàllankoor rek lay am. ndax faru rab du jubóo borom këram maanaam mën naa nekk ak borom këram nii du nu jubóo dañuy xeex wala ñuy def naka sa dul noonu waaye bu nu fa jógee bu demee bu borom kër gi génne wala soxna si génn day mel ni dañoo namante ñoom ñaar te fekk ni gise gi rek la rab boobu di bañ. léegi nag yooyu day mën naa deñ mais bu dee rabu cosaan nag moom mënta deñ rabu cosaan kenn du ko mënu koo dindi da ngay fexe ba rab bi du yàqal njaboot gi du la yàqal yow ci sa bopp. maanaam ba du yàqal njaboot maanaam tuur moom man moom du ma ko digal ku yàlla bind. maanaam daal li nga xamante ne ni alxuraan dana ko faj ku ko def suñu borom dimbali la loolu deñ. parce que alxuraan réglé na problème yëpp en fait. alxuraan daal moom. ku ko génnul li nga bëgg lépp. réglé na problème yëpp but lépp loo bëgg ci àdduna alxuraan mën na ko. lépp loo bëgg ci alxuraan. ci àdduna. alxuraan mën na ko. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.